xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci mbirum remaniement ministériel bi nga xam ni doon na am ñu daal di koy annoncé woon samedi ci réewum Sénégal ci ay figure politique yoo xam nag ñoom ñi daan nañuy dugg ci gouvernement bi mu nekk nag yu yees peq Maître Bamba Cissé ñu xam ko nag mu nekk kenn ci ay avocat yi Ousmane Sonko moom mi daal dinay dondu ministre de l'intérieur ba nga xam ni kii nga xam ne moo di Jean-Baptiste Tine moom moo ko daal di yoroon moom mi bokk ci bool d'avocat bu Ousmane Sonko yàgg a défendre nag leader bu Pastef boobu ci ay dossier judiciaire yu bëree bëri moom mi nag daal expertise juridique am ak proximité bi nga xam ne am na ko ak premier ministre bi loolu yi bokk na ci li tax bokk na ci li ko épaulé waaye nag rawatina ci dossier bi Adji Sarr boobee moom Maître Bamba Cissé nag mu amoon ci ab taxawaay bu am solo Cheikh Niang di ab diplomate chevronné boo xam nag moom mii moo daal di jël bopp ministre de l'intégration africaine des affaires étrangères et des sénégalaises de l'extérieur maanaam kon place ba Yacine Fall occupé woon moom Cheikh Niang mi moom moo ko daal di mujjee occupé ginnaaw Yacine Fall ba mu amee ab promotion ñu daal di koy yóbbu ca ministère de la justice Déthié Fall di ab fidèle collaborateur du premier ministre moom mii nag daal daan nay am nag koo xam ne daan nañ koy jox ca bopp infrastructure moom Déthié Fall Amadou Ba moom mii nekkoon ab député de Pastef daan nañ koy jox ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllum culture ak artisanat ak tourisme ginnaaw ba nag Marie Rose Khady Fatou Faye nekk directrice générale de la DPME moom mii daan nañ koy def secrétaire d'État auprès du premier ministre chargé des relations avec les institutions et porte-parole du gouvernement bu premier ministre Ousmane Sonko bi wala ñaareelu gouvernement premier ministre Ousmane Sonko bi biñ ko dévoilé ci samedi bi 6 septembre 25 ministres ñoo ci daal di bokk ci 25 ministres yooyu nag daal am na 6 secrétaires d'État mu nekk nag 3 anciens ministres du premier gouvernement yoo xam nag ñoom dañ leen di remplacer ku ci bokk na ci Ousmane Diagne mi yoroon justice Jean-Baptiste Tine mi yoroon intérieur ak Moustapha Diaw mi yoroon tourisme ak artisanat ba tey comme niñ ko waxee ginnaaw bi nga xamee ne dévoilé nañ boobu lépp liste am ñetti ministres yoo xam ne ñoom ñi ñëpp kon daal nañu ñàkk seen poste waaye tamit ñu daal leen di remplacer bokkut ci boobu lépp gouvernement bu yees loolu yi kon ginnaaw ba ñu daal di nag tabbu ay nit yoo xam ne ñoom ñi jamono ji ñoom lañ lañ dénk yooyu lay tâche ñu war koo gérer loolu nag daal dinay indi ab débat politique ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne daal nañu taxawal ab équipe bu bees daal di sax taxawal ab ligne de conduite bu strict gouvernement bi nag daal nay xam ne du doon ab gouvernement boo xam ne gouvernement vellégiateur lay doon maanaam daal dafay nekk ab gouvernement boo xam ne kon dañuy liggéey waaye engagé wu mu daan nag daanaa demandé ministre bu nekk ci ñoom mu daal di joxe li nga xam ne mën na ko ngir nag daal liggéey bu baax a baax ci semaine yi bis bu nekk mu mën cee liggéey waaye tamit daal di mën a liggéey 20 heures sur 24 maanaam kon ñaar fukki waxtu ñu koy liggéey ci li nga xam ne moo di ñaar fukki waxtu ak ñeent yi nga xam ni moom lañ am ci bis bu nekk président de la république moom ci boppam nag daal nee na daal nay teg ay exigence yoo xam ni exigence yu am solo lay doon pour ñu mën a liggéey bu baax a baax le premier ministre neen nag daal gouvernement bi ab gouvernement lay doon boo xam ne dañ koo taxawal ngir mën a liggéey mu ni comme ni mu koy yàgg defee ci bopp gouvernement bi neen nag depuis ñu nekk ci mbir ba tey nee na dañoo nekk ñu exigeant ñoo xam nag daal li ñu pare mooy def ab liggéey bu am solo architecture bu bees bu gouvernementale bi nag mu ngi illustrer ab volonté de rationalisation et de réseautage autour des priorités nationales justice bi nag ñu daal di koy placer désormais au sommet de la hiérarchie gouvernementale ginnaaw bi nga xamee ni le premier ministre daan nay nekk le premier levier de réforme neen nag daal dañoo bëgg kon mu nekk ay termes de réforme yoo xam ne yu am solo lay doon rawatina lépp lu jëm ci wàllu fonctionnement quotidien bi mu nekk ay outils de réconcilier avec les Sénégalais et reconquérir la confiance de l'ensemble des citoyens loolu la Ousmane Sonko daal di insisté bu baax a baax lu jëm ci wàllum emploi ba tey tamit mu nekk nag mbir moo xam ne mbir la bu am solo waaye tamit nekk ci xoolub stratégie bu bees bi nga xam daan nañ koy am moom ci lu jëm ci wàllum insertion professionnelle waaye nag ba tey mu nekk ab préoccupation majeure boo xam ne jeunesse bi daan nañ koy am le premier ministre daan nay annoncé nag daal création d'une portefeuille spécifique confiée à Moussa Fadjik Sari moom mi nga xam mooy associé emploi formation professionnelle et technique waaye nag ci ginnaaw ba moom mi nee na loolu yëpp nag daal dañoo bëgg synergie deux leviers complémentaires pour nag daal di répondre bu baax a baax li nga xam moom la askan wi di xaar leneen li nga xam ne nouveauté la nag mu jëm ci wàllu transformation des ministres des pêches en ministre des pêches et de l'économie maritime Ousmane Sonko daal na justifié choix boobee nag daal di expliquer li nga xam ne nag daal moo di géej gi ak fleuve yi loolu dina tax nañu développé bu baax a baax ay activités économiques et commerciales ci luy loo xam ne sax dafay weesu mbirum napp gi rek waaye nag daal dafa war nekk am moteur de croissance ba tey mu jàpp ne loolu yi orientation boobee dina am nag daal dinay nekk ci vision boo xam nag ak vision bu large la bu ñu am ngir industrialiser
ak valoriser li nga xam ne moo di ressources naturelles yi ñu am. lu jëm ci wàllum infrastructure yi le premier ministre daan nay dénoncer immédiatement lim jàpp nag daal ba tey jamono ji ministre bu nekk dafa jot li ñuy wax ay propre direction technique waaye nag daal mu nekk ab éclatement boo xam ni dafay affaibli bu baax a baax qualité d'exécution et miner la transparence loolu yi la déplorer kon. en conséquence mi ngi annoncé nag daal ab centralisation accrue pour garantir une meilleure maîtrise des projets. culture ñu daan koy qualifié nag daal ci li nga xam ne mooy ab œuvre de développement loo xam ni kon Léopold Sédar Senghor dépp mu nekk fi ba tey daal day nekk loo xam ni dañ ko dafa rattaché woon à l'artisanat et au tourisme ñu nekk nag ab objectif boo xam ne am nañ ko ngir renforcer lu jëm ci synergie entre industrie créative et patrimoine culturel et développement économique ginnaaw ba nag daal ngir nag daal di mën a am ay secteurs yoo xam ni secteurs yu am solo lay doon ci wàllum économie nationale. La communication gouvernementale bénéficie elle aussi de l'innovation majeure pour la première fois maanaam kon communication bi kon daan nay am ab innovation majeure ci bu njëkk kon ci soir ab secrétaire d'État daan nañ koy désigner mu nekk porte koo xam ne mooy porte exclusivement la parole du gouvernement daal di assurer bu baax a baax ko relation yi nga xam ni dañ koy am ak les institutions rawatina nag li nga xam moo di l'Assemblée nationale ak ci qualité bu mu mën a doon moo xam ne action gouvernementale neen nag daal mënul am benn pertinence bu dul ni rek moom moo daal di communiquer. Au-delà de la réorganisation des portefeuilles le premier ministre daal di souligner kon la philosophie qui guide cette équipe mu jëm ci wàllum transparence efficacité loolu kon daal nekk ay mbir yoo xam ne mbir la yu am solo mu ni nag daal ñoom ñi dañoo bëgg a tabax ab gouvernement boo xam ni dafay refléter ci li nga xam moo di suñu ay priorité muy justice emploi culture pêche ak ressources extractives industrialisation infrastructure et culture loolu laa di affirmer renouvellement bi kon daan nay am ginnaaw bi nga xam ne ab contexte la boo xam ni askan bi ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax rawatina lu jëm ci wàllum plan social économique Ousmane Sonko nag daal nay wax responsabilité yu diis yi nga xam tegu na ci seen kaw loolu nag daal nay xam ne ni kon xam na ne équipe bi dina nekk à la hauteur ngir relever boobu lépp défi. Cheikh Niang di ab diplomate chevronné boo xam ne moom la ñu nommé samedi 6 septembre ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères et des Sénégal de l'extérieur à la faveur dernier remaniement ministériel. moom mi ngi juddoo le 10 juillet 1957 ca Thiès moom monsieur Niang mi daal nay nekk nag koo xam ne am na ab carrière bu am solo lool ci wàllum diplomatie sénégalais rawatina nag ci instance yu am solo ci wàllu ci bitim réew représenté woon na Sénégal ci fi nga xam ne moo di Nations Unies depuis 2018 waaye tamit daal di koy faloon ca juin 2019 président de la deuxième commission question économie et financière de la 74e session de l'Assemblée générale de l'ONU waaye nag moom mi daal na occupé woon ay postes yu bëree bëri moom mi nga xam ne moo di monsieur Niang kon mu nekk nit la koo xam ni am nañ ci moom yaakaar lool ci wàllum ministre ba nga xam ne moom lañ ko dénk muy ministre des affaires étrangères ñu jàpp ni kon maîtriser na ko ginnaaw ba nga xamee ni remplacé na Yacine Fall mi xale yi yàgg critiqué quant à Me Bamba Cissé moo nekkoon avocat bu premier ministre Ousmane Sonko nekkoon avocat ci barreau bu Dakar depuis 2003 moom Me Cissé mi ab jour si la nekk ab ancien secrétaire de la conférence et lauréat du premier prix des barreaux francophones d'Afrique moom mii nag daal nay am ab expertise pointue en droit pénal en procédure pénale et en droit civil et procédure civile Sénégal moom Me Bamba Cissé mii kon mën lañu wax ni moom moo remplacé ki nga xam ni moo di Yacine Fall. Jean-Baptiste Tine daal nay tëb nekkatul ministre de l'intérieur lu jiit ñaari waxtu lu jiitu boobu lépp annonce na ci gouvernement bi moom mii nekkoon ministre bi daal nay def ab publication ci ay réseaux sociaux mu ni j'ai eu l'honneur de présider la 146e édition di Gamou de Thiénaba. C'est un moment de recueillement et de spiritualité pour notre pays. On a prié pour la paix et la prospérité du Sénégal loolu la daal di bind mu nekk nag ab événement boo xam ni moom la daal di mujjee dem comme ministre de l'intérieur ginnaaw bi nga xamee ne moom Jean-Baptiste Tine mi kon nekkoon nag ku jiite woon gendarmerie daal dañ koy dàq waaye ki nga xam ne kon moo di Jean-Baptiste Tine moo yemuñu ci moom rek la ñu dàq waaye Ousmane Diagne mi yoroon justice bi moom tamit daan nañ koy dàq mu daal di génn ci gouvernement bi bokkutul kon Yacine Fall moo ko daal di remplacer kon moom mi bokkutul ci course bi di leen jox dig daje ba nag incha allah jërë ngeen jëf.